سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك. mbokk internet yi xam man la Zeynab Fall wala maa ngi tudd Zeynab Fall Sarr ak ñaari R yu mag Sarr madame Sarr maa ngi dëkkeeru Dëbbuun kër Massar yor fi daara internat nekk jàngalekat jàngale moom moo njëkk nekk sama passion ba tey sax loolu du deñ jaar naa ci école bu ma jàngalee sunu kër jaar ci beneen école boo xam ne mooy école Habib Sy jàngale naa fa après foofu laa jógee nag dem rajo Dunia nag mooy sama kër foofu laa nekk di fa yëngatu jaar naa RTV Soxna FM maa ngi DTV actuellement rajo Dunia loolu daal sama parcours jàng. waaw xam nga man sama papa dafa bokk ci benn famille diine fii ci Sénégal bu mag ñu xam nañ ko moo tax ñun dañoo judd ci diine. muuraay bi man bi ma amee 6 ans maak sama grande sœur lañu commencé di muuru fàttalikuwuma fu ma doxee ci mbedd te muuruwuma waaw kon muuraay bi ñun dafa nekk ci biñ nekkee xale ba dañu nekkee mag bi ñu nekk xale tam même école da ngay gis ni âge bii ngay am pour dugg école ñun loolu daluñu ñun presque da ngay màgg gimmi rek 3 ans sax commencé nga di dem ñuy wax arabe ba ngay dem di jàngi arabe noonu lañu continuer suñu primaire ba ni ñu amee suñu diplôme macha allah noonu suñu xale nag man damaa nekkoon nit koo xam ne dama tooyoon man damay wax ne bu dul woon rajo ak télé nekkuma nit koo xam ne dama bëri dugg bëri affaire bëriwu ma wax mën naa xëy suba ba ngoon duma wax nekk di liir nekk ci leneen bi may nekk xale dañ doon wax kii moom dafa tooy noonu laa meloon xawoon pànk tamit dama pànkoon pànk bi mooy comme da ngay teel a muuru ñu bëri muuraay bi dafa nekkoon lu bees ci ñoom soo génnee ñi di jàpp sa muuraay di ko xëcc bu ko defee da ngay riposter loolu moom moo taxoon bañ ku ma yab bëgguma ku ma tooñ mais ku ma musaan tooñ tam duma la baal mais benn bi sama yaay dafa ma wax benn wax na ma ñàkk a baale tooñ la ne ma ñàkk a baale sax tooñ la Zeynab del baale boobu nag laa jël baale def ko mu nekk sama arme di ko digalaate sama xale daal bëriwu ma woon dugg bëriwu ma woon yëngu-yëngu dama sawar bi ma nekk xale surtout dama sawaroon dama daan jàngi ba wàcc romb dégg sama nopp dégg fu ñuy soqee ma di ko topp ba dem dugg ci kër fekk ñuy soq ma jël ko soqal leen ko soog a ñibbisi des fois sama yaay daf ma ci daan dóor ne ma dama defe ne ak yow lan moo la dal tellement dama sawaroon dama doon liggéey ba sama papa daf may wax ni toogal nga noppaliku moo tax kenn mënu maa liggéeyal moo tax mënu maa nekk ak ku setul moo tax mënu maa nekk ak koo xam ni dangay toog di gis salte te doo ko dindi waaw sawar daal ña bokkoon nañ ci samay affaire ak timide daan toog lu bëri di beru di isolé wu loolu tam ba tey sax daf ma dal sama doom daf may xool ne ma yaay yow ñàkkoo yitte sax mais dangaa tëju waaw du tëju doo mën a jaxasoo ak nit ñi mais benn éducation la ndax sama yaay tam boo musaana wàcc ànd ak xale daf naan ko xanaa amuloo defal sa yaay demal nga liggéeyi bëggul woon ñu am ay xarit ñun buñ màggee nii lañ soog a xam valeuru xarit xam ne nit moom mënul ñàkk koy partagé wul des fois say mbir mais yar bu strict lañ ñu yar jaar lañu daal ci diine musuma dem tànn béer musuma dem boîte musuma dem xumbal mais di nga génn di nga dem sorti ndax école yi il faut nga dem sorti terewul tam nga xam ne xew li nekk ci dëkk bi ndax mënuloo nekk daaye comme ñun ay waaraatekat nekk xëy na jeune amagoo 40 ans ba pare bëgg nag nekk koo xam ne sa jamono daf lay raw il faut di nga xam ne xew ci jamono bi ak léegi. xam nga lu tax mu moom leen waaw bu fekkee soo xëyee 24 heures sur 24 yàlla tracé la sa dund ni ngay dundee ne la heure bii su jotee. demal ci sa bopp nga liggéey sa àdduna ndax àdduna yow yaa koy tabax ndax wastaamarakum fiha yaa daf leen a wàcce ci kaw suuf ngir bëgg ngeen tabax ko ne la heure bii bu jotee am na lu ma séq ak yow ñëwal man ak yow ñu déewante muy julli ne la heure bii bu jotee demal defi leneen mais tey sunu 24 heures sur 24 ñu ngi koy passé suñuy portable li gën a bëri ci ñun lu gën a bëri ci ñun suñuy portable am na koo xam ne portable dafa mel ni dañ ko koo jalis bu ko ñàkkee sax day mel ni kuy daanu crise moo tax yàlla ne jigéen moom li ñu séntu ci moom mooy baax fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bi maa xafizallah jigéen dafay baax ba mën a baaxale di def ay jaamu yàllam ba ca yokk ay naafila waaye wattu li nga xam ne moom la ko yàlla wattu loo sàmm boppam ba du bazarde boppam yaa ngi fii Sénégal fekk na yegg nga Europe bu yàgg fu ne nit day organiser boppam jullit day organiser boppam waaye rawatina yow mi nga xam ne yow yaay jigéen yow yaay ndaw te fiir gi bi ko Iblis sànnee yow rek lay fiir
yore sa portable rek toog sa néeg ñu naan la ay sinap façon bu nekk ñu indil la ko nga foto sa bopp def nii say tuñ léeg-léeg nga rosa ko ba mu xonq léeg-léeg nga tàllal làmmeñ ndeysaan laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin wallahi summa radadnahu asfala safilin yàlla nee na maa bind nit def ko ni moo deful kenn malaaka yi ñun xamuñu ban suura la ñu am xamuñu ban melokaan la ñu am buñ ko gisee rek mooy dañuy faatu mooy sunu jëmm yi dafay tàqalikook sunu ruux yi ci la ñuy gis jëmmi malaaka jinne dañ la koy décriral ni mu mel léeg-léeg mu am benn bët léeg-léeg mu rafet lool léeg-léeg mu ñaaw lool mais ñun dañoo rafet yàlla moom moo ñu bindee noonu laqad xalaqna al insana fii ahsan baatu ahsan la yàlla utilisé fii ahsani taqwimin yàlla nee na maa bind doomu aadama defar ko ba mu bien mais moom dina yàq boppam ba yegg ci maal moo tax bu jëlee doomu aadama jël bàyyi ma teg ñoom ñaar yàlla day jékki-jékki ba mu yàgg daal ne doomu aadama doo dara mala bi sax moom moo la gën wala xad zara'na li jahannam kasiran min al jinni wal ins lu tax lahum qulubun laa yafqahuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruna biha wa lahum azanun laa yasma'una biha yàlla daal di taxaw xool nit nag ne ulaa'ika kal an'aami bal hum adall ulaa'ika humul gaafiluun yàlla nee na jahannam maa ngi ko taal ba yonent bi demee seeti ko bi mu ñëwee dafa jooy jooy yu métti ndax dama fa gis dafa yéeme dafa doy waar ñun ñuy togg xam nañ safara ni mu tàngee bu naaj bi tàngee rek da ngay bëgg ventilateur upp la te tàngoor bi baat rek dañoo nuroo rek ñoom ñaar nuroo rek mais yamuñu ay degré yàlla nee na dama ko préparé li bëri ci nit ñi ak ci jinne yi mu ne lu tax dañoo am xel te duñ ko utiliser lan mooy sa problème ba appareil bi moo la moom léegi yenn ci internet bi bu dee da ngay jàng ak am solo la waaja waxoon isa mara bi yawmun walam ataxis yadan walam astafid ilman fa ma zaka min umri nee na bés bu ma romb te jànguma loo xam ne day tax ma développé sama àdduna xam bu baax sama àdduna démb amoon naa bien tey ma am très bien wala mu gën maa jokkaleeg sama digganteeg sama boroom ba réseau bi di daw ba iñaan deñ soxor deñ rankiñ deñ fen deñ li nga xam ne mooy njaaloo deñ ci sama bopp ak lu ni mel mu ne bu fekkee bis bu romb loolu jànguma ci loo xam ne dina ma yokk ci sama diine wala mu yokk ma sama àdduna mu ne bis boobu bokkul ci man. à chaque fois damay wax sama yaay su ma demee ba ménopause dootuma sol lu dul lu weex dinaa jaxasoo ak nit bi de mais damay bëgg di wéet di jaamu yàlla daal di wéet di tudd yàlla dama fonk tudd yàlla moom. ginnaaw samay liggéey kër gi bëriwul sax li may liggéey dama yor ay ñoo xam ne macha allah dinañ liggéey def liggéey bi. toog waxtaan ak sama borom kër mais dama bëgg wéet man di jaamu yàlla loolu daal daa bokk ci li ma gën سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح